auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo leen di siyaar ci leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet wala seet la wax la sarax wala wax la sa cangaay foo mën a dem defi ci ko nga dem defi ci ko. tey nag dañ leen andil ku nekk ci ay jafe-jafe te bëgg suñ borom génne ko ci ku nekk ci ay jafe-jafe te bëgg suñ borom génne ko ci loolu nag yaatu na moo tax ñuy indi vidéo bi ak jàmbat bari na ci loolu. jafe-jafe nag nit ki dana ko am ci wàllu cat yàqal ko way laa ñu sànni koy liggéey yàqal ko way laa mu amee rab boo xam ne da ko yàqal waaye laa mu tooñ nit ku baax te yëgu ko yooyu yëpp da ci am wala nga tooñ sa morom merloo ko te yëgu ko mën naa dem ba ni lay jeexintal ci sa wàllu liggéey. lii daal ku ne ci ay jafe-jafe nag ci kàttu suñ borom boo ko dee wax lu mu gën a bari nag mu gën a baax. man nga ko wax nag ci limu 70 muy juróom-ñaar fukk man nga ko wax nag ci limu 66 muy allahu 70 mooy kun muy juróom-ñaar fukk allahu mooy 66 man nga ko wax ci lim yooyu yëpp 66 ak 70 boo neexee tamit nga wax ko 111 ba day baax na waaye lu mu gën a bari daal mu gën a baax. kon baat yi muy am solo dangay wax naan laa ilaha illa allahul asimu laa ilaha illa allahul xalimu laa ilaha illa allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karimi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. nga wax loolu loo ko gën lu mu gën a bari nag mu gën a baax. waaye yow mi nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat boo ko def ci kàttan suñ borom dana la ci génne muy lu wér nag. nit nag moom day mel ni war a mel rek bu ko mayee suñ borom dimbali ko. laa ilaha illa allahul asimu laa ilaha illa allahul xalimu laa ilaha illa allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karimi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. loolu day génne nit ki jafe-jafe lii ma mujj wax nag day génne nit ki jafe-jafe lii laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. lii ku ko faral di wax 70 par bis suba ak ngoon rek moom rek lii rek laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. nga nekk ci ay xat-xat wala nga nekk ci ay jafe-jafe di ko saxal di wax suba ak ngoon 70 mën nga ko wax wala nga ko wax 66 ba tey mën nga ko wax lu ëpp loolu te mu gën a bari mu gën a baax ci kàttan suñu borom jafe-jafe yooyu dañ ci génn. lii nag ay alxuraan la yonent yàlla Yunus mu ñuy wax Yunus ibnu Matay ba mu gàddaayee te amul ndigal lu suñ borom dugg ca gaal ga ñu ko yóbbaale ba waa gaal ga jàpp ko sànni ko ci biir ndox ma kere bañ ko sànnee ci biir ndox ma nag baat yi la waxoon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. ba mu ko waxee la yàlla yebal wenn jën wan na ko ba pare ne jën wa nag génn ko ca tefes ga gëq ko ba ko jën wa gëqee nag ba mu ko fa gëqee nag la ko fa suñ borom saxal ak naajo mu yàqatin ba fa naajo ko saxee nag xobi naajo ya ñoo koy keral suba bu suba gee mu cay sàngu waaye bu ngoon gee tamit wala guddi gi bu seddee xobi naajo yi ñoo koy keral mu sàngu ca bu xëyee tamit bu naaj bi gën tamit keral naajo xobi naajo ñoo koy keral mu làqu ca. ndax boobu yonent yàlla Yunus dafa mel ni ab cuuju ganaar yaram wa dëgëragul moo tax suñu borom saxal ko fa naajo boobu tamit képp koo xam ne ngaa moom naajo yàqatin googu alxuraan ko ndi képp koo xam ne ngaa wala nga ne ci ay jafe-jafe del dem ca marché ba di jënd doomu naajo boo neex nga xar ko séddale ko noonu naajo koy lawee ci kàttan suñu borom da nga ubbeeku. del dem ca marché ba ngay jënd doomu naajo di ko saraxee kooku baax na ci ku baax na ci ku tëju baax na tamit ku nekk ci ay jafe-jafe moom doomu naajo boobu nga koy jënd di ko saraxe wala nga dem ba ca marché ba nga jënd doomu naajo xar ko xar yu sew di ko sarax doomu aadama yi loolu lu baax la ci
koo xam ne dafa tëju. lii nag bu ci bokkee day gën a bari mu gën a neex mooy laa ilaha illa allahu alasimu laa ilaha illa allahu alxalimu laa ilaha illa rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karim laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. lii ku ko faral di wax lu bari ci kàttan suñu borom jafe-jafe yoo mënti nekk da nga dem ba suñu borom tàggale ak jafe-jafe yooyu te jafe-jafe yi nag bari na ci àdduna bi léegi vidéo bi nag koo gis na ko partagé ndax njëriñul kese la waaye tamit ku saxal lii nga di ko wax lu bari laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina mi Yunus ibn Matta waxan keroog bi mu tooñee suñu borom ba suñu borom génne ko ci xat-xat yooyu bépp jàmm ko saxal tamit di ko def di ko wax suba ak ngoon ci lu mu gën a bari mu gën a baax nag ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala lu jafe-jafe yooyu metti da nga ci génn. jafe-jafe nag mook doomu aadama yi ñoo ànd jafe-jafe nag suñu borom moo koy nattwaale ak nit léeg-léeg mu am waaye tamit da ngay ñaan suñu borom génn la ci jafe-jafe ak xat-xat yooyu bu ko def nga dugg ci yeneen anam nekkaat ci yeneen situation yu baax kon ñëw leen ziar yéen ñu abonné ci Darou Salam Chifaou di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéwal yàlla di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu